تجرأتم أنتم عليه برسمه. asalaamaaleykum mbokk yi abonné leen ci suñu chaîne bii di Serigne Mamour Gassama TV abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. ba ca waajtaay yaak yëpp ba kerek ngeen di dellu yàlla bu ci dara niil yàlla na ko yàlla def tànki faji ajo def ko tànki yërmande te fay leen ko di sant yàlla bu baax rek di leen sant di leen gërëm ci def gi ak defin wi rafetati na kon santati nañ comme nañu daan sante ci yi paase yëpp ndax bi ñu xàmmee ak léegi seen diggante ak kër gi daa mas di rafet te loola amul tànki ginnaaw waaye tànki kanam rek la am loola nag su amee lu mat a sant yàlla la wax ngeen ko léegi def nañ na ko bàyyi ak maam ya daa defee ñaan yàlla mu yéegal ko ca jëfi bàyyi ak maam ya loolu nag sunu borom moo ñu ko dig moo ñu ko wax wala si na amunu ba mu jeex watabaatum suryatum bi imaanin aca il ba mu jeex kon bu ndaw jaaree fa bàyyi ak maam ya doon jaar ci jëf ca ngëm yàlla ga ak taxawaay ga xelam war naa dal ci ni lii kat lu sell lay doon kon nag alhamdulilah ñoo ngi sant Baye Góor Aane Biile di sant itam al imam Baye Mbacke Ndiaye waaye fa tabarakallahu di sant mboolem mag ñi ba soxna biti ak mboolem ñi ñu àndal ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen sëñ Moussa li mu wax doy na sëkk ci kuy dégg tey déglu njariñ kon nag yàlla na yàlla gën ko dolli tawfiix moom itam te gën koo kartanal ndax su ko neexan itam bu agsee ba fii mu daldi ni may ma toog waxtaan ak nit ñi ndax cër bi ma ci am moom cër boobu la ci am bu doon lu ñuy dagg di ko séddoo duma ko ci ëppale aw lef yooyu yëpp nag bu ko boolee nag ak ñëw ànd ak yéen yëkkati fi kàddu yu mel nii mu fi yëkkati dañ ko ci jaajëfal sant ko gërëm ko bu baax yàlla na ko yàlla gën a dëgëral jën ko carte dal sëñ Maam Góor Gassama moom itam di boroom site bile yàlla na ko yàlla yeggalee fa mu bëgg a jëm xam na ko xam na ay procès day jàngale kat di jàng kat kon amul jot waaye wëllëre woo xam ni ma nga doore ca mag ña yaakaar naa am na mbokk yu fi siyaar ba génn kii sax ñu wax waajuram di wax nee na imam Makumba waaw ñoom ñu wax kon nag yal na yàlla gën ko dëgëral moom itam te yàggal ko fi ak mboolem famille bi yëpp ak sëñ Moussa Bile di suñu wëllëre di sant ko gërëm ko bu baax a baax suñu xol sedd na bu baax ndax bis yu mel nii nga woote ki la wuyu si sagal na la waaye suturaal na la ndax ay sees yi ak matériel yi loolu poche moo koy def waaye nit ñi ñëw teewal la moom ku la bàyyi xel rek a koy def kon nag wéranti wut ni yéen bàyyi ngeen xel kër gi bàyyi ngeen xel waa kër gi te loolu mooy li am solo xel war na cee dal itam ndax jëf ji ak lii fa mu cosaanoo ba fa mu ëgsi wér na ni lépp a sell lu sell nag loo ca def rek sam xel war naa doon ndax ngërëmal yàlla rek nga cee dajal ña ngay fekk itam ñëw bokk ak ñoom bis bi wettili leen sagal leen seen xol sedd na
te loolu rek ñaar yooyu rek moom moo fi nekk yàlla gërëm la ci jéego yi waaye ña ngay fekkee itam sant la ca doxin wa ak na nga ko doxale te ñaar yëpp kon nag daje na fi mag ñi yal na yàlla yàggal leen fi ndax lii bu amee tout tànk yi ñëw nii seenu tete ak seenu gindi ak seeni orienté moo leen ko may yal na lépp nag di yàlla ndax Mame Mabsa Gueye sampul woon ngir mu jëm ci puukare rek puukare wala wut mbooloo wala coow lu bari rek mësu koo tax a jug li ko taxoon a jug moom mooy samp daara la def bi mu sampee daara ngir jàngale ndax xam na ni adduna bi dañuy wax jaamu yàlla ak liggéey jaamu yàlla ak liggéey mënoo koo def te jànguloo jaamu yàlla waxi noppi boo nekkee ci marché bi jaay xam nga sunu borom sax moom moo ñu ko waxal boppam nee na jaay ak riba kenn mënu koo xàmmee dañoo nuroo innamal bay'u misla riba dañoo nuroo benn lañ yàlla nag ci coobareem rek la ko neex mu ni wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba sama coobare rek la ma ni bii xaraam na bii baax na mais dañoo nuroo mënoo leen a xàmmee foo koy xàmmee ca daara ja rek boo demul ca daara ja doo ko xàmmee moo tax mu daal di samp daara comme dañoo nuroo te kenn mënu leen a ràññee daara ji rek la ko mën a teqantal ba boo génnee mën ko ràññee mu samp daara xam ni kon nag baa ngay jaamu yàlla wala ngay kii faaw nga jàng pare nag samp jàkka ni leen doon jàng nañ ko dëggal fii jaamu yàlla mu pare mu daggub tool ni ku bëgg sutura bëgg sàmm sa ngor ak sa diine da ngay ñaq daggub tool fële ci yii la toqi mbooleem njaboot gi ku mu pare ci yow fi yëgoo ni sax sa pas-pas oyof na moom amul woon soxla ci yow ndax sequl woon ak nit ñi fii mbaaxin gii mu nekk man baa xàmmeek léegi wax naa ko léegi ci ba Seex góor gi dama ko daa wax ak nit dafa daa ñëw moo ko mësuñoo wax mbirum addiya bàyyi mi fi nekkoon kenn mësu koo dégg man mësuma ko dégg muy soññee di wax mbirum addiya mësu koo ñor Serigne Cheikh bee mësuma koo dégg muy wax ci mbirum addiya mësu koo ñor li ko soxal mooy mbirum jikko nañu góorgóorlu ba ku askanaloo ci kër gi ak noo askanaloo doonte sax yow ci pas-pas waaye ci wëllëre la nga fexe ba am ay jikko yoo xamante ni foo mën a nekk góorgóorlu ba bu ñuy lim ña fa gën a réer bu ca bokk yow bu la limaale foo mën a nekk na nga fexe ba bu ñuy lim ña ci gën a tayal ci jaamu yàlla yoo fexeel ba bul bokk foofu foo mën a nekk bu ñuy lim ña nga xamante ni si ñoo fi gën a tayeel ci wàllu liggéey wala wàllu yàq wala wàllu sàggan génneel foofu ndax yow foofu waroo faa bokk te yii nii ku ko def loo sori yaa ngi ci kër gi waaye yii ku ko wattuwul nag loo jige nekkoo ci kër gi nekkuloo ci kër gi soxlawul lu ñuy dajale soxlawul ay karkap ay kii nangam mbooloo wax ak kii déedéet nañu tàggataat xool ligne bi nga xamante si ni mag ñi moom la ñu fi bàyyi woon ñu nekk foofu di góorgóorlu waaw jikko yu rafet ndax wax naa ko ajuma bii rek bi ñu julee ba noppi ma ni leen ma noonu ni leen wax ne ñaata édition la gàmma gi 123e man leen 123e nag waaw wañ koo wàññi waaw ma ni leen li ma waa ci jumaa ji ma ni leen suñ ko waxee nag dañoo war a na fexe kon nag ba nga xam te ne si ni ku bokk foofu te day wuyi ji nit taseeg yow daldi say jikko yu rafet jaaxal ko ndax da nga ko yàgg a woote kon yàgg ngaa jël ci jikko yi danaa war a taseeg yow rek du ma sa xam ni sax yow yàgg ngeen a woote gàmma waaye day jëflanteeg yow rek daal ni kii di ay jikkoom yi moom ñu ne ak ma ne dañoo yàgg fàttaliku jikko yonent bi de moo tax ma mel ci nii te foofu la ñuy xaar nag kii bi ndax yàgg koo woote yàgg meloom ya jikkoom ya kon nag yal na yàlla defal ñu ci ndimbal bu baax a baax yàgg ñoo defal tawfiix bu baax a baax ñoo ngi sant ñëpp rek ma ngi bëgg a naaj waaw kontaan nañ daal bég nañ yal na yàlla gën leen a kartanal yal na yàlla sàmm leen mébét yeeg naal yi yal na yàlla mottali ko
njaboot gi nga xamante ne si ni moo nekk ci kippaar yi yal na yàlla sàmm leen gàtte na leen def ca sutura naal ya ñu am yàlla mottali ko yàlla taxaw leen defal leen sutura incha allah ñu fekk ko ay at yu bëree bëri te muy ak yokkute incha allah ñu fekkawaat ko ci wér ak tal sant nañ bu baax jërëjëf sant nañ bu baax jërëjëf macha allah kay macha allah mel ni tuy wuyu nga ko ab sëriñ li muy tekki ci wolof mooy kuy sawee njëriñ boo xam ne boo demee da lay sa njëriñ du xam ngeen sadi li ñuy def xale bi di ko sa ba mu sëriñ loolu la baatu sëriñ di tekki sawee njëriñ li nga nu sa njëriñ la yàlla nañ ko dégg ci barakallah loolu taxaw it teg ñu loolu taxaw ñu nit ñëw bu defee mën ngaa ñaan waaye sa mbokkum bopp mi yal na yàlla bàyyi ko yow yàlla yàgg bu baax fu am kóllëre la wax dëgg yàlla baax léegi nii bu baax yal na yàlla dolli yàlla bàyyi laa sa mbokk mi bu baax ñu doon te yàgg waaye boo leen geesoo nag gis seen wet mën nga ñoo defal ñaan yàlla yàlla defal tey waat ko yàq bëree bëri bismillah jërëjëf Guèye jërëjëf